auditeurs. Teuss ak Ahmed Aïdara. man de way naa laay yoo de dem nga bay ma man de way naa laay yoo de wetal nga ma man de way naa laay yoo de dem nga bay ma man de way naa laay yoo de wetal nga ma yola min yola xam yola mana digalen yola min yola xam yola mana waxtaan yola min yola xam yola mana digale ja yola min yola xam yola mana digale. Assalaamu aleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji loo ne. waaye sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah Alaaji. tey sa service baax na de. ah bon waaw. ay suñu bi yàgg na de. non tey tey kay nag moom des médias. tey kay nag moom Alaaji. def na fukki at de. tey kay nag moom Amadou Ba rek ngay nuróol moom. jëlal revanche bi. Alaaji tey moom. Alaaji fuy loolu ma nag. non démb kat yaa ma singali ne ma dee da ngaa nuróog Macky ndax sa costume. waaye tey moom. Alaaji fuy loolu nga mën a. tey moom Alaaji moom tey moom. ba nga wax de. waaw tey kay nag moom tey moom ni nga ko léséral nii. tey mais ba pare du Amadou Ba affaire étrangère de tey moom da nga may jox Amadou Ba économie ak finance. ah bon ah oui. ak gille. su ma yëgoon teg ci veste. veste sànni ci veste. pour naa am sànni naa benn sama ginnaaw oto ba. waaw comme damaa rafetlu Alaaji. ah déet Alaaji nag bu dee ay yére yaa ma ko man. Alaaji kay Alaaji ay yére nag moom yàlla dogal na ni moom ak ay dàll ak daamaar moom ak ay verre. Alaaji kay lu xeet ak wàllu yére man kay rafetlu gii ma nekk moom xamul lan la rek. Mantulaay seedeel boog te yàlla tax. Alaaji. Grand Mbaye depuis ñëw ji si maa ngi koy nuyu bu baax a baax Alaaji. Alaaji kay nag moom bu dee wàllum koddaay moom. Mantulaay seedeel te yére. waaw déedéet nag Alaaji nag moom Alaaji nag. man maa la baal. Alaaji nag. woto nag moom. woto naamaar. kër gi ba kër gi daj. moo ciy seef. sa baay bokk na. waaw. sa baay. ma àttee dëgg rek nga man moom damaa ñëwee àtte dëgg. borom kër gi sax yaa ko ëppalee yoto. yaa ilaaha illallaah. bëgguma la catu xam nga papa moo tax bëgguma wax si yow moo tax bàyyi rek man bu ma seddaloowee damay seddi dëgg. préparation da nga am jëkkër moo tax ñu bàyyi la. ñoo la ba. am jëkkër du suma. ne ko fii la Linguère moo fi nekk. waaw. Alaaji. jërëjëf ndeysaan cité des eaux kooku suñu yaay la ndeysaan tey mooy anniversaire am ndeysaan yaay bu guddal fan lool. waaw. Alaaji yow tey la sa anniversaire. waaw tey non anniversaire ñëw ci kër gi. waaw ñëw ci kër gi laay wax man suba mooy sama anniversaire. Alaaji suba yéen seen anniversaire yi moom génn di. ak Sina Gueye suñu xarit bi Sina Gueye nekk si. li nga xamante ne damaa xëy xiifal. madame Khoulé tey mooy anniversaire am. Petit sama boy bi nii booy jigal. jigal tamit tey jii mooy anniversaire am. ut bi nag moom macha allah. man nag suba ak jàmm mooy sama anniversaire Alaaji. naka soppi yëpp waaj da ngeen war a xew tey xew suba. naka soppi yëpp waaj nag. da ngeen war a xew tey xew suba. tey day. daanaka bu ñu. ngeen war a xew tey xew suba. chimère day xar ma daan jox chaque année nii le 11 ma rey ko. moom laa rey ci tabaski bi passé. problème bi nag. Chim ñàkkul xar. tey la 11 Chimère Diop bokk. tey la yàlla dogal tey la fi sëriñ fi am juróom-ñeenti at. Alaaji at yi gaaw na tamit nag. waaye dëggantaan. dem naa fi 9 ans tey le 11 août. tey macha allah. 11 août 2011. ñaan na gën a 11 yokk. août 2020. amiin. Alaaji nag neexul ma neexul mais Alaaji nag sama heure baay jot na non nag. màgget nañ nga wax lan. Alaaji nag sama heure baay rajo yi jot na. réew maa ko bañ def naa fi juróom-ñeenti at. réew maa ko dul nangu. Alaaji màgget nañ. da nga fàtte ne sa baay si réew mi la dépendre.
dégg nga woykat ba mu ne réew mi ñoom ñoo la moom. gisuma jógee waa këram waaye xam naa ñu ngi naan waaw sa heure dem kay jot na. di la bàyyi la waaye réew mi ak dul nangu. ma kegg waa këram. Yasmin nag moo fi ñaanal Santa wala man ngay sama dund ngay ñaan Santa wala sama nekk ci kër gi. dund bi. dund bi. nekk ci kër gi kay mënta nekk Santa na. dund bi kay. ñaan yàlla xéewal ñëpp. madame Fall. voilà Oumou Diallo alaaji suñu doom ji nag tey la anniversaire bi de 3 ans. voilà Dieynaba Fall. Oumou Diallo Fall bi waaw. Baara Fall waaw ñu ngi koy. waaw kay yal na yàlla guddal fanam. amiin yàlla def. amiin waay. ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla jàppale. amiin yàlla balaa aar taxawu ko bi jaayil seen i wujur sallallahu alayhi wa sallam. amiin yàlla balaa amiin. Sougou le philosophe. merci beaucoup. baax a baax sama turandoo papa nag Tidiane Fall maa ngi koy nuyu ak jigéenam yi gañ siri. ak soxna ak ñoom Ndeye Fatou. waaw kay waay yaa seen tey bu Ahmed Aïdara maa ngi koy nuyu. Souleymane Thiam. daaw da mbay fii mi. waaye yéen. laa de moom la ma tuddee de alaaji. tubaarkàlla suñu benn copain daaw. wallahi sa soppe la. laa doon bii doogu du dee. wallahi kooku sa soppe la. waaw tuddee de. c'est que alaaji xam nga tuddee ma xar tamit surtout bu góor tam damay waaru. da ngay dem fii ñaari at rek gars yi jël ko di ko rey. may am lu ma miti. boo ko reyee ñu xeex de. ba mu rey ko. en tout cas sa laadum dañ koy reyee noonu. en tout cas sa soppe la de. na ko jaay. waaw. wallahi sa soppe la. waaw sama soppe la alaaji moo tax nag waru koo rey. bu mu ko rey de. laadum kat kenn du ko reyee. voilà du moom du foofu kay sànni. voilà waaw kay voilà yow nag yaa ñaan wi yow. waaw li nekk sa xol daal yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal la ñaan gu riis gaa ngi. waaw kay voilà loolu ñaan gu riis gi. waaw. kay. xanaa bëggaan ngee daane alaay tey xanaa dina yónnee dara. wala. bëggaan mooy kan sax. bëggaan mooy kan te alaaji. bëggaan ngee daane. ñaan yàlla mbas mi jóge fi. Blondin madame Fatou Diop Blondin maa ngi koy nuyu ak Anta Diak. voilà depuis exposition maa ngi leen nuyu bu baax a baax ak ñoom Souleymane ak madame Kane Fatou Sow ak sama jabaru rakk bi madame Diop Bouba Laay voilà nuyu naa waa expression yooyu. acte de vente bi alaaji moo riir Idrissa Ndiaye la waa ji tudd. acte de vente la oto. loolu moo oto la xam nga kër. acte de vente rek li ma bindal la. ku ko gis kon na woote ci 77 502 26 19 kii nag alaaji moom nee na moom moo boroom këram nee na ñëwoon nañu fi. waaw benn ñëwoon na tës moom mi ngi tudd Soxna Fatoumata Cuun dëkk marché Sam voilà kii nee na 2013 ba léegi. ñu ngi wër rakkam ji. voilà tudd Pape Gorgui Deme. waaw Pape Gorgui Deme. fan nga mën a nekk nag Pape Gorgui Deme yow it sa waa kër. ñu ngi lay wër 2013 alaaji ba léegi. ñu ngi koy wër. 2013 waaw 2013 ba tey Pape Gorgui nag bu dee yaa ngi ñuy dégg. bi kii faloo ba at ma stop. waaw. non nel bi ma fi ñëwee ma am fi ñaari at. dégg waaw léegi nag boobu ba léegi nii alaaji ñu ngi koy wër. voilà bu dee nag Pape Gorgui yaa ngi dégg dimbali nu lay war a suuli yi voilà nga jàppale ñu. voilà Pape Gorgui Ndong. Pape Gorgui Ndong de réerul. Pape Gorgui Ndong. réerul de. bañ koo tooñ sax ndax. soxnaam sama jumelle la. alaaji bàyyil Pape Gorgui Ndong kii Pape Gorgui Deme la. waaw Pape Gorgui Deme daal ku ko gis ku ne. na woote ci 77 494 01 49 la mu ñëw fii ci rajo bi. voilà kii nag moom mi ngi tudd Marème Thioune la waaw sama soxna Sile. moom nag julde moo for benn sac.
sac à dos bu def ay ciseaux montre ak ay bagages. waaw borom sac bii nag bu dee mi ngi dégg. nga woote ci 77 990 17 91. Cuun Demba Yacine Sagor. cuun. yàlla guddal sama cuun. Moussa Thioub sama mag gi maa ngi lay nuyu bu baax ndey jatu. ñoom Fatou Abdou dañoo réer lewaat. ba nga jàllale ko fi. ñoom Fatou Abdou jàppale ko rek. non. jàppale ko rek. lan la. ñoom Fatou Abdou. ñoom Fatou Abdou. moom lu réer Përi Ndiaye fii la koy indi. moo fay star nag. moo fay star bi. dégg naa seen dëkk kay moom Fatou. moom rek moo fay liggéey. bu yeggee Përi Ndiaye kay dégg naa dëkk ba yàlla ñëppay génn. Fatou jëmel ni tulleeg maal. Fatou ñëw na. Fatou ñëw na. comme Madiambal fa la dëkk di. ah non mais Madiambal li muy génn télé bariwul Madiambal Diagne. waaw. ah Përi Ndiaye la dëkk. fa la dëkk. Përi Ndiaye la dëkk. Madiambal. non mais Madiambal Diagne li muy génn télé alaay bariwul. mu jëmbal lañ koy mu jëmbal. mu jëmbal lañ ko. dëkkantaan. ah oui. ku am lu réer ni am na doom buy liggéey rajo. Fatou bi Ndiaye saa bu génnee seen show. waaw dëkk bàyyi jum taxaw. xanaa ma Fatou Abdou wax kaw sax lay wax. pire. moom. pire. bu ngay xam naa ne moom alaaji. man buy wax ak man sama xol bi day sedd j'aime bien. alaaji. at ma seen TV juddoo noonu ci 2012 2013 alaaji. waaw. mosu ñoo gën ne Fatou Abdou dina génn télé. yaa tët. keroog bi mu njëkkee ni burtetet ba génn. mbokk yi dañu fet lañ def fet. doomu Ibra Ndiaye gi lañ gis dem ci télévision bi. doomu Ibra gi. waaw man ndànk sa yaayam sama bàjjen la bàyyil ma wax ndànk. yaay ji sama bàjjen la bàyyil ma wax ndànk. loolu ñëpp ko sonal ci kër surtout man. xoolal ba noppi ñu koy woon waa Fatou yow lañ gis ci këf kooko. Fatou Ndiaye ngoog Fatou Ndiaye ngoog muy tiital naa waaw man la de. nga dégg Papay Fatou c'est moi. Papay Fatou Abdou. su ma nee Fatou Ndiaye Fassam Abdou xiixoon. kooku saa doom ji la ñuy wax noonu. saa doom ji la ñuy wax. wax ko waa xiixoon yëpp. waaw xiixoon kooku saa doom la. Asudaaba yow kii sa doom ji moom heure mayem jot na kat Asudaaba yow. ah bon. Asudaaba sama jigéen ji kii doomam la nii. kii nii. kii kat mi ngi commencé nekk mi ngi dëgër. waaw mi ngi dëgër de macha allah. kii moom ngay ñoo xaw a toll. waaw Asudaaba kat sa doom ji kat. macha allah. jënd ak mon sœur. papa mu ne Cheikh Diop dafa réeral caabi Toyota am. waaw. Pikine tali bu mag. waaw route syndicat bi. ku ko gis rek na woote ca 78 113 57 69. ok d'accord voilà léegi nag alaaji. li njóobee nii liggéey day nga fee tege. alaaji lii kenn mosu ko. alaaji lii xaaral lii tës bi il faut que ma waaj ko waajaat. ndax la. lu njóobee nii def rus quoi. Omar Sagnane nee na alaaji. oto ma réer déedéet da nga naan dañ koo sàcc. oto kay mënut a jékki-jékki demal boppam. 405 la DK 94 88 M. zone A. oto moom du wadd. ca jardin ba képp koo xam ne gis na ko na woote ci 77 643 75 54. Tata Kadja Dieng à la direction des mines wala transport noonu la Tata Kadja Dieng ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax ak ñoom madame Thiam yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. kii moom alaaji. nee na dafa réerle benn plaque. benn plaque. métal doré. ak insigne Nations Unies capitaine képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 652 23 92. voilà alaaji Soumer maa ngi lay nuyu. waaw di la sant nag di la gërëm bu baax. yéen ñi suñuy auditeur. Teuss ak Ahmed Aidara. man de way naa laay yoo de dem nga bay ma man de way naa laay